Allahu akbar, Allahu akbar. Oustaz, est-ce que les bains mystiques sont permis durant le Ramadan ndax sangu ay mystique def bain est-ce que dagan na ci weeru koor? waaw xam nga Pape sangoo saafara moom yàqul koor. sangoo saafara voilà. sangoo saafara moom yàqul koor. koor moom alaaji Pape. coow li mën naa bari waaye lu ko yàq yombul. te saafara nag ñaan la. waaye loo cay déggee Pape comme yonent bi fa la xeeg naa si moo ko faj ba mu wér. ci liggéey bi ñu ko def. jullit bu ne war ngay muslu. yow mi ko gëmul nag gëmoo ko xam nga lu bon Sénégal Pape. gëmoo takk. gëmoo naan ba pare bëgg cee décourager loo ñi ko gëm. waaw fii domaine yëpp la fii lu waaye gëmul da ngay bëgg. da ngay bëgg ñëpp fekk si la ci. mën ngaa wax ba Sénégal gii nit ñi duñ sangu. dañuy sangu. dañuy guux. dañuy gallaxndiku. dañuy sëlmu. dañuy suuru. dëgg la de. fii Sénégal la. si. boo bëriwul ñu bëree dal ci sa kaw. del jàng ayatul kursi yu. di bindulu ay 313 ayatul kursi yu. ay 70 fa la xeeg naa si. loo yaakaar ni dana musal nit nga nekk ci. ci jamono boobu lañ toll de. ku gëmul sangu. gëmoo takk. gëmoo naan. yow la concerné. mais ñi ko gëm ñi ngi koy gën a gëm. te boo doon def 40 xutba yi tey lañ ko gën a gëm. nuyu cheikh yi fi nekk yëpp mooy ustaas yi ak alwatisa yëpp bàyyiwuñ kenn ñun jàpp seen i tur ak ñun jàppul seen tur yëpp nuyu nañ leen. ñu fekk nañ fii nag Abu Ibrahim ñu ngi koy nuyu bu baax di naan allahu akbar Modou Fall yow tamit de ndeysaan man damay bëggu nit ndeysaan buy def fatwa ci diine nga fexe jàng kay ba romb ay muxtasaraat fekk rombagoo téere muxtasaraat yi nga dugg ci tiwaalil mufassal booy def fatawa musiba rek ngay wax te diine du dëgër fit diine ab xam-xam la boo xamante ne ni da nga koy teg ci wóor mais doo ko teg ci kum neex nga gëm kum neexul nga gëm doo bul gëm ak bu la neexee nga def nangami xutba ak yooyu diine teguwul foofu buñ la laajee ci mbir waxal nga indi preuve nga teg sa argument mais yii nii du argument du preuve du dara ay waxu ku réer la rek wallahi mu ngi mel ni ñoom ñaar ni ki laajte ak ki ñu laaj ñoom ñaar presque ñoo yem si mbir mi kenn xamul si dara waaw ay hadis yu wér ñëw man allaqa tamimatan yu mel noonu ak hadis yu bëree bëri man ata arrafan yooyu yëpp ñëw ak mbir mi wax ji nga xamante ne nii wuute bi nga xamante ne dox na ci diggante ibnu Mas'ud Abdullah ibnu Mas'ud ak suñu yaay Aïsa radiyallahu anhuma jayan ñoom ci diggante alxuraan dagan na ñu bind ko te mbind mi sax ñi wax ni dagan na ñu bind ko mbind moo xamante mbind normal la alxuraan kese lay doon waaw te wuute bi la muy dëgër yëpp ñi gën a ànd ak Abdullah ibnu Mas'ud ñoo gën a bëri parce que moom daf ne duñ ko bind lu tax pour ñu bañ koo doyadal ëllëg yu mel noonu te loolu moo gën a sax nekk lu wér waaw parce que ci jamono yeneen bi gars yi defuñ ko woon te yow nga ñëw ñu lay laaj ngay waxee nii di waxee xool di naan kum neex nga def nangam kum neex nga def nangam moom fii Sénégal la waa Sénégal yow mi toog foofu noonu ëmboon nañ la juróom-ñeenti weer wala luñ la manti ëmb nekkoon nga si sa biiru ndey muy moytu di dem taxawaalu fu ne takkoo dara te teewul nga judd ba toll li nga toll bi nga demee ba xam ne soog a mën a takkal sa bopp ay mbir wala ngay sangatu wala yu mel noonu waaw jamono bi ngeen nit ki nekkee si biiru ndeyam waaw lan moo ko fa sàmmoon waaw ki ko fa sàmmoon mënu ko bam génn yaayam di naan lu tàng di lekk lu tàng loolu yëpp lakkut ko defut ko dara di jaar fu xat mosut dara mosut ko faa naj bant mosut koo jam bam génn ci biiru ndeyam toog fii tey taxaw naan day weddi yàlla naan lu ma neex laa def ku ko neex nga gëm ku neexul nga kii wallahi azim lii mooy réeraange dëgg yàlla ñu yàlla gindi wallahi lii mooy ñàkk xalaat fa nga jógee rek allahu akbar ay dañu war a xam ne suñ diine bi teguwul ci xel nag boo ko amee yàlla dogal nga jàng daf lay dimbale mais du xel la ñuy jiital ci diine mooy jiitu lépp leneen luy ñëw topp
mais xel kenn du ko jiital ci diine ngay jiital poppale ci sa xel mi nag waaw xel mi di la dimbale mais du sa xel ngay jiital di fas di dem ba pare nga wëlbati ko nag ak xaaral ma dem wuri ay dalil foo koy loo am lu ne kay dalil lay doon ci yow looy am lu ne su boobaa comme que yow fas nga ba pare li usuli yu nay di wax dañuy wax ne borom xam-xam usul dañu lay wax ne istadil summa ataqid ne nga utal dalil utal preuve ba pare nga soog a fas la ngay fas mais ñun déedéet ñun dañuy fas ba pare soog a uti dalil léegi yow boo fasee ba pare di wëri dalil waaw doon da am loo gis dalil lay doon même boo gisee ab ñax da nga naa waa lii mën na nekk preuve xaaral ma jafandu fii benn nga jafandu mu dagg ànd ak yow wala yooyu noonu mais loolu mooy say loo gis rek mën na nekk sa tegtal diine du noonu li saa'ir bi di wax rek woykat bi nee na inna diinana haada la mabniyun ala al aqli walakin mabniyun ala naqli suñ diine ji ñu nekk teguwul ci ab ay xel non non ci ay textes yu leer la ñëwee ci la dikkee si ñun kon buñ ciy wax dañu war a dellu ci ay textes waaw lépp looy wax tamit dangaa war a am preuve comme ni koy Abdullah ibn Mubarak wax nee na ad dalilu min ad diini al isnaadu min ad diini afwan wala al isnaadu la qaala man shaa ma shaa nee na ab argument ci diine la bokk parce que bu doonutoon argument ku nekk da nga wax lu la neex ci biir diine ji te loolu moo am Sénégal parce que amul argument ku mu neex da ngay wax ci diine ji waaw loolu fuñ ko teg parce que xam nañ ne kenn du leen laajaat la ñu wax kenn buñ leen indil preuve sax su la neexee nga saaga ki la wax indil preuve wala nga nekk foofu di ko xas sa preuve yi ay xas lay doon yow xamoo dara lii nii ñëpp dëppoo ci te fekk wallahi kenn waxul ko sax bañ ciy dëppoo kan buñ moom miy wax ne ci ñëpp dëppoo nañ ci sax buñ ko laajoon lan mooy dëppoo du ko xam ñan ñooy dëppoo ci ab masala ñu jàpp ne masala bi dañ ciy dëppoo buñ ko laajoon du leen xam li moo gën a yéeme ci Sénégal mais yal nañu yàlla delloo si njub wallahi azim sori nañ njub Sénégal bokkaale bi bari na maatay gi bari na waaye dëngte gi bari na amul leneen lu ñu ko yóbbee nag lu dul tariixa yi waaw ñu fi ñëwoon bëggoon a jubal xamuñ ni ñuy jubalee ñu sos ay tariixa dem seen yoon teg ñu si toroxtaange bu ñu nekk nii pour nga dindi lii ci boppu nit ñi wallahi da nga daj lu ne te am sax ñoo xamante ne nii sax du faf génn parce que li Oustaz Morke bi di wax rek day xëy yow di woote si mbaax ñenn ñi yaa ngi defar gaa yi di gas di suul rek waaw lu yéeme la te yow nit ñi wax ak yéen di wax ak jëndalu leen bu fekkee ci connexion jëndu leen connexion jox leen fayu leen weer defu leen dara xooluñ sax ab pour ñu am mbooloo bu leen topp utuñ martaba utuñ benn garaat li jëntuñ dara bëggul sax kenn xam leen guddeeg bëccëg ñu ngi laqatu seeni téléphone di leeral diine yàlla ji yéen toog ci télé yi ne fangaaral ni ñuy jàkkaarloo yéen ngeen di leen sat mais laa kulli haal nii la mën a mel parce que boo jàngee ci koo xamante ne nii waroo fa mën a jëlee xam-xam boo génnee la ngay wax du dooni xam-xam waaw Wolof Njaay daf koy wax ne li ñuy wax booy jàng xoolal ki nga xamante ne ku mun mu jàngal la mais ku munul bu la jàngalee loolu lay Wolof Njaay di wax meccal bu mokkul jàngaru borom lay doon waaw te jàngaru bi pour ñu musaafaraw Sénégal foofu sabab yëpp taxaw ci jàpp si de waaw lu jafe la waaw barakallahu fiikum. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokkaan di dem ci kafa gi ñu ngi leen seer wax di leen ñaanal borom bi defal leen taw defal na yal na yàlla saxam ci njub gi yal na yàlla saxam ci njub gi ñi xam dañoo wàcc yoon yal na yàlla delloo si leen subhanallah wallahi mbokk bi ak tëlla la ci diine ji ak tëlla la ci diine ji ak tëlla la ci diine ji subhanallah léegi xoolal lii rek maanaam moom ak banditisme lay jaay te nekkul banditisme subhanallah léegi moom xam ne li muy wax jubul léegi wax na pare ne maanaam am nañu ko gëmul wala ko gëmul nangam sàngam moom xam ne li muy wax jubul te loolu du ñu war a gëm tamitam léegi gis nga mën naa boon xutba 40 xutba ñi ko gëm ñoom la concerné yow léegi wax nga yonent yàlla bi jibar nañ ka léegi mu jàng fallax ak naas koy léegi yow loolu kay doy loolu yow waxal loolu neel léegi bu ñu jabar waaye laa ngay mus jàngal ñaari saar yooyu loolu doyul kay bu fekkee yow bëggoo yàq ci diine mais faaw nga nekk acte la yow fu la neex nga dagg fa maanaam xëcc maanaam naa ay ku ko gëm yow la ku ko gëmul yow la concerné ñi ko gëm la concerné yu kenn xamul ñii yal na yàlla jubal leen wallaay ay tëlla lañ ci biir diine ji subhanallah ñii moom daanaka ay waxu
waxu gone dëgg la ñuy wax waxu mbedd waxu picc waxu mbedd waxu boppu koñ yow naka lañ lay laajee am masala te yow nga ne oustaz nga doo ñëw leeral masala ba rek nga dem sa yoon waaye masala boo xam ne mënoo koo leeral duggoo ci leeral waxoo ci dara lu nit mën a dégg jaxas fii forfait waaw li ñu dal yal nañu yàlla xettali yal na yàlla xettali l'islam yal na yàlla xettali ñooñu l'islam wallahi alazim mais da ngay am naqar da ngay am métit boo gisee liy xew ci télé yi boo gisee liy xew ci Sénégal da ngay am lu la naqar yi nga xam ne y'a problème xaw ma yeneen dëkk yi même yeneen dëkk l'islam yi bëri sax loolu moo fa xew awaamu naas mooy nit yi da ngay gis ne am nañ ay problème mais fii moom daa rawati fii moom waxuma nit ñi ci mbedd bi mais ñi woowee ay oustaz ñooy dem ci télé yi di def ay musiba yow dañ la laaj ab question ci diine doo ñëw nga leeral question bu boo duggee sax ci wàllu takk ak nangam la nga ca war a leeral indi woo dara lu nit mën a dégg loo xam ne nit da cey mën a faraatu ay ñaan ku ko gëmala ku ko nanga maanaam du waxu dara waxu bopp koñ waxu picc yi wallahi yal na yàlla xettali Sénégal daal. waaw allo oustaz Modou Fall macha allah la mu wax li dëgg la de xam nga léeg-léeg am na vidéo yu leen di def croix ne ko ci ma xaw ma lu tax waaye comme ça lu xonq li du ma ko gis ma gisaal lu mu waxoon li waaw lu ma waxoon li Sénégalais yi jarul jël di teg morceau bu xonq man lu xonq li ma ko gis damay déglu njëriñ bi rek lu moo tax bu ngeen def croix ni damay sawar a déglu ko ngir mag mun a njëriñ lu ci biir waaw macha allah lu mu wax li dëgg la de waaw wa yunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa alquran lépp la mën a saafara hudan wa shifa loolu maa ngi doon débat ak Abdou Malik waaw alquran takkal jaaza istisfaau bil quran takkal galax ndekul sarax ndekul guuxal sulmul lépp defal ndeysaan waaw te imam dagana borom xam-xam yi daganal nañ ko waaw te ñoo nay sa alquran macha allah waaw am maa nag yooyu moom seen njiit bi sax docteur Ahmed docteur Ahmed Lo mu ngi ci doon waxtaan waaw docteur Ahmed Lo mu ngi ci doon waxtaan bu am solo waaw waxtaan bu am solo léeg-léeg daal waxtaan bi dama koy suivre mu doon wax loolu borom xam-xam ne ñoo ci am wuute nit nag luñ ci am wuute rek da ngay def ndànk ñi ànd ak lee ñi ànd ak lee yéen gëmu leen loolu kay am na borom xam-xam ñu ko daganal kay léegi kay léegi loolu lu fi jar débat lu fi jar croix bu xonk konkal bu toll nii imam Malik radiyallahu taala am na ko mën a wax mën a radiyallahu taala anhu war nga ko wax yàlla loolu lu la si leer mbaa yàlla kii niwul ko waaw la moo tax ñun daal juba moom duñ ko kii nii. salaamaaleykum wa rahmatullah waaw Diallo ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax waaw dama dégg sa wax daal ci vidéo bi te dama amoon laaj quoi léegi ki nekk ci vidéo bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam falaxi ak naas moom la daan jëfandikoo ngir xeex lépp luy njabar ak xeetu njabar daal léegi ba pare mu dellu ci ginnaaw ne jullit bi dagat na mu sangu muy sangu muy naan ak yeneen léegi dama laaj lu tax mënul doy loolu yéen sallallahu alayhi wasallam def wala loolu doyul ab question la daal laaj la. beneen bi xam nga li ngay def caaxaan la yow yaa ngi wax ne amoon jot sànq te loolu nga waxoon n'est-ce pas teru nga ne ñu bëri envoyé nañ identifié nañ la fi waaye amoo jot ak yu demee noonu ñun jot bi ñu am mel ni que ne yow boo waxee benn vocal wala ñaari vocal da ngay dem noppalee ko ji wala da ngay dem defi li ngay def te yaa ngi fi boobu ba léegi di tànqal nit ñi ay vocal kon moo lay wan ne liñ la doon wax moo la arrangé wu la Cheikh Ahmad Tidiane ak Serigne Touba ñoom ñëpp ñoo ci yem ay bidaa lañ fi créé yoon yëpp yoonu bidaa la yoonu dalalaat la yoonu cànkute la mooy li ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo leen feeñu te yonent bi sallallahu alayhi wasallam du feeñu kenn di ko jox jaamu yàlla bu doon feeñu kenn feeñu Abubakar Omar Ousmane Ali
ak doomam yi waaye feeñu ci kenn di ko jox lenn kon nag képp koo xamante da ngay ñëw di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo feeñu jox ma lii caaxaan la kooku dañ naan kazaab la. waaw Diallo dégg naa say kàddu léegi beneen laaj bi ma amoon mooy yaa ngi wax waxu bidaa xasana bidaa bu rafet waaw damay laaj bidaa boobu noonu rafet kan moo ko rafetal daal kan moo jël ne bidaa bi rafet la daal te borom xam-xam yi ngay wax noonu kan moo si def benn jëf ne bidaa bi jëf bii ma def bidaa bu rafet la pour ñu topp ka si waaw bëggoon naa andi ma si ay tegtal boo mënee andi ay tegtal nag si salaf parce que ñoom ñooy nekk suñu roykaay wala waaw ñu topp si ñoom taabi yi nekk ñooñu ba si ngir ñoom imam Malik nga andil ma dañu wax si waxu bidaa waaw parce que bu ñuy topp yaakaar naa ñoom lañuy njëkk xool seen wax si mbir boobu noonu bëggoon naa si aussi nga andil ma si ay leeral boo ko amee. asalaamaaleykum waaw Diallo ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax waaw ngir tontu sa question bi waaw loolu yaakaar naa du doon lu jafe quoi ndax war gëléem bi si boppam wala kii jël avion wala kii jël oto waruwaay boobu muy jël nekkul jaamu yàlla bi mais li muy dem defi waaye aji maaka bi si boppam moom mooy ibaadaat bi mooy jaamu yàlla bi maanaam tey bu demoon ba aj maak def fa lu nga xam ne war a ko yow saasam jàngale ko si aj maak bu baa yokk na dara si diine bi maanaam bu ne bidaa si diine lañ wax yokk dara si diine bi mais nga jël oto wala nga jël avion wala ki dox wala keneen ak keneen loolu noonu nekkul jëmbu waruwaay bi si lañ koy bindal tiyaaba mais aj maaka bi si boppam la donc lee ab jumtukaay la jumtukaay bi ak jaamu yàlla bi bokkul tey jii ni ki nga xam ne dafa jël avion dem aj màkk keneen ki dafay dox parce que peut-être que màkk la dëkk ñoom ku nekk yor nga sa moyen bi ngay demee mais li nga koy fay mooy aj màkk bi si boppam donc loolu yaakaar naa amul benn problème si masala boobu noonu. waaw kay Baaro kii dina sa papa Omar la di daa mel ni macha allah dégg na say kàddu rafet na tey na sa laaj bi moo nekk kii mu wax ni bi salaa sallam def doon muslim comme ça ay njabar ak lu ni mel comme ça mun naan takk ak lu ni mel comme ni ma ko waxee rek sama vocal bi ndax mun doyloo si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko defee kay masha Allah bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu def kay noonu la waaw lu mu def noonu la léegi ma ni dama lay laaj si biir laaj affaire naa ko ci sa laaj bi dégg nga waaw su nekkee ab ibaadu la léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bu mu doon aji Makka gëléem la waroon waaw léegi man ibaadu yi fii dem di aji Makka léegi ñoom mënuñ dooloo si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu defoon bi war seen gëléem jëm Makka lu tax ñu jël seen avion lekk ba suur dem fu am kilim dégg nga léegi man boobu laaj la donc yonent bi salaam moom gëléem la waroon dem léegi moom lu tax ñoom doyloowuñ si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu defoon bi ndax di gëléem la waroon ñoom nañ si doylu ñoom ñu war gëléem dem waaw foofu du leen arrangé am na ñoo xamante suñu duggee dañu wax xëy loolu du bidaa nanga ananga yéen salaam lu def na waaye lii ñuy def ay borom xam-xam ñoo ko si def xam nga foog nga xam ne fii am na lu fi nekk. ragalal yàlla bàyyi sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne addu'a wal ibada ñaan ci jaamu yàlla yi la bokk waaye waxul yéen sufiyanke yi njabar gii ngeen di def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te du feebaroon na bi mu feebaree lan la moccee woon mooy qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas yaa ngi dégg kon lan moo tax yemoo leen ci loolu te yàlla nañu fa bi hudaahu muqtadi wa in tuti'uhu tahtadu kii de boo leen ko toppee di ngeen jub ngeen bàyyi fi loolu ba pare maa ngi la dégg sa benn audio nga naan boo feebaree da ngay dem ci benn hôpital nangam wala dem Europe wala dem faju ji seen sëriñ si ñu ngi ni bu fekkee loolu rek la
sëñ Mansour Sy ak ñeneen bu ñu feebaree fu ñuy daw dañuy daw dem France wala fu nekk ñu dem fa naan dañuy jéem a faju bu fekkee ne li ngeen di woote dëgg la loolu njabar la li ngeen di def ni du lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ragalal yàlla subhanahu wa taala. salaamaaleykum waaw Diallo non man xool ma li ma arrangé de man li ma si xam rek loolu laa la wax li ma si jàng léegi yow bu fekkee yow àndoo si waaw da nga si andi ay leeral kay. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu waaw mbokk Daaru Sunna na ngeen def yéen si jàmm baax alhamdulilah waaw Aliou Diallo na nga def naka tey macha allah waaw dégg naa nga wax sa wax bu réel macha allah ni yéen saa sallam ba muy aji màkka gileem la waroon lan moo tax léegi ñun suñuy aji màkka ñuy war ay avion wala ñuy dugg ay oto muy wax boo xamante ni wax bu reetaan la ndeysaan léegi yow nga bëgg a tëkkale mbiru àdduna yi sabab yi ak li nga xamante ni mooy jaamu yàlla loolu noonu ñuy tari qul huwa allahu ahad dañ koy tari qul la yàlla wax qul huwa allahu ahad qul a'udhu bi rabbil falaq waxal la ko yàlla wax waxal qul a'udhu bi rabbin nas waxal mais yàlla su ko neexoon mu ni ko sangul te bu boobaa day sangu ñun ñi ñëw sangu yàlla su ko neexoon mu ni ko diwul te bu boobaa yonent bi day diw day topp ndigalu yàlla ñun ñi ñëw diw yàlla su ko neexoon nee ko jëlal alxuraan bi xooj amul ci histoire amul hadis amul benn tegtal ni yenn saa sallam mus na sangoo alxuraan bi wala mu diwoo ko amul mënoo ko indi amul ci sunna alxuraan waxu ko alxuraan sax li mu feddali mooy qul waxal kon yow mii di wax ñaan yi di ko jàng di ko wax yow yaa nekk ci lu borom bi subhanahu wa taala digle ndax yàlla diglewul ñu diw xul la wax yàlla nee na ñu wax a'udhu bi rabbil falaq a'udhu bi rabbin nas léegi nga ni lu tax ñi suñuy aji ñi war avion te duñu warati gileem te da ngaa xamul ni bid'a mooy lépp loo xamante ni nit mu ngi koy sos ci diine gi lañ wax yéen saa sallam nee na iyaakum muhdasatul umur fa inna kulla muhdasatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar yonent bi nee na mooy tëndiku leen di sos ci diine gi di ci bokkul ndax sos boobu sos montre la wax ku sos montre li nga def baaxul ku créé oto li nga def baaxul ku tabax kër boo xamante ni du kër boo xamante ni kër yu moderne la ndax li nga def baaxul déedéet li nga def lu baax la ndax loolu du ci diine gi mun nga sos ay avion sos ay oto sos ay moto ay vélo loo xam ne amul woon jamono yonent bi waaye loolu du jaamu yàlla loolu lan la mooy mbiru àdduna yii lu la neex sos ci fii ak amul texte bu ñëw xaraamal ko mbiru àdduna bi lu la neex sos ci fii ak amul texte bu ñëw di xaraamal loolu est-ce que yaa ngi comprendre kon jullit mun na sos lu ko neex ci matériel àdduna waaye amul droit sos ci diine jullit mun nga voyager aji màkk ak avion waaye amoo droit aji màkk neneen nu koy nent bi ajee woon ci biir jaamu yàlla gi moo tax ñuy wax kon naan boobu ngeen di naan aay wala ngeen jël aay di ko diwoo da ngeen jàpp ne loolu jaamu yàlla la alors que loolu du jaamu yàlla ndax jaamu yàlla mooy li ñuy wax yéen saa sallam daf ko jàngale de alxuraan bi wax na ko wax rek la ko doon def musul diwoo Abu Bakr musul diwoo Omar musul diwoo Ousmane musul diwoo Ali musul diwoo benn saxaaba musul jël alxuraan bi di ko diwoo te ñoom dañ ko doon jàng muy am effet ci ñoom kon wallahi yenn wax yi dañ koy dégg ñi xam ni lii teguwul ci xam-xam quoi nekkul ni dañoo bëgg ñàkk teggin wala dañuy jéem a leeral rek incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. Aliou Diallo na nga def yéen ci jàmm alhamdulilah naka ngoon macha allah naka daara ji macha allah am na solo yàlla saxala léegi Aliou Diallo yow nga ni kii li ñuy wax am na solo quoi am na solo te it yow wéral nga ko yow fi ne nii wéral nga lii léegi man bëgg naa nga indil ma dalil quoi ci wàllu takk man waaw bëgg naa nga dalil ma dalil
man nag dalil wax dëgg yàlla alxuraan ak sunna laaj soxla nag wax dëgg yàlla da nga ma indil dalil ci alxuraan wala sunna takk quoi balaa mu ñëw ci guux man guux maa ngi ko doogay dégg yi ci des nga layal ma ko fu mu ko yow saxal nga ko waaw layal ko quoi waaw Aliou Diallo mi ngi noonu. asalaamaaleykum wa rahmatulah waa daal sunna maa ngi nuyuwaat waaw Aliou Diallo na defaay sànq ci ngoon nee naa la daif boo waxoon jàpp mais li tax man la daif da ngaa bëgg ubbi buntu boo xam ni mënul ubbeeku waaw buntu boobu moom mënul ubbeeku mooy saxaaba nga gën ko ci nangam waaw saxaaba moo la gën ci benn côté waaye yow mën nga xaa gën ci benn côté yow buntu boobu nga bëgg ubbi te buntu boobu mënul nekk waaw Sufyaan bu nekk dana ko jéem ubbi nag mais mënul nekk waaw nga naan seet yaa nee na di saxaaba nangam ak saxaaba ak comme ñun ñii ni saxaaba yi gënee comme picc buy naaw nanga man ni loolu moom picc yi naaw sax xam nañ ko waaw loolu moom picc yi naaw sax xam nañ ko waaw saxaaba yi moom duñu morom quoi ñooñu moom duñu ay morom waaw wa saabiquuna al awwaluuna min al muhaajiriina wal ansaar wallaziina ttabacuhum bi ihsaanin radiyallaahu anhum wa radu anhu loolu kay saxaaba yi kese ñoo ko am keneen da ka am yow saxaaba yi dañu am morom buntu boobu mënul ubbeeku waaw saxaaba yi moo ma gën moo la gën yow moo gën Cheikh Tidiane moom moo gën maamu Cheikh Tidiane waaw saxaaba yi amuñu morom nga nekk naa man ngaa gën ci benn côté waaye yàlla may loolu xam may ko saxaaba la may loolu buntu boobu mënul fexe mënoo tax moom ubbeeku waaw saxaaba yi duñu morom waaw duñu morom ci benn anam la duñu morom waaw foofu bu doo mënoo ko ubbi waaw jàll moo tax man a daif waaw léegi man mu xam naa waroon naa fekk plateau léegi moom nee na yénent bi falaq naasi quoi waaw falaq naasi day wax dëgg yàlla wér na ci xadis ni sababu nuzulam mooy sexru ba nga xam ni Labid ibnul Asam moo ko liggéeyoon def ko ca biirul Mauna waaw def naan teen ba noonu la tudde waaw loolu moom wér na waaye léegi na continuer xam nga yenente bi dafa ne Aysa yenente bi moom moo nettali Aysa moom mu leer nañ mu ne Aysa ataani rajulaan mu ne ñaari waay ñoo ma dikkal kii sama benn bopp bi la toog sama wetu bopp bi kii toog sama wetu tànk mu ni kenn ki laaj ki ci des ni ko lu dal waaji mu ni ko mat boobu mu ngi kii dañ ko liggéey mu ni ko kan moo ko liggéey mu ni ko Labid ibnul Asam mu ni ko fu mu nekk mu ni ko ma nga ca teen bi la ko def xam nga lii leer na mu ni ko ci lan la ko liggéey mu ni ko fi mushtan fi mushtin wa mushata sama jumale xadis noonu la tëddee mu ni ko ci peñe la ko def ak karaw bay ruus ca peñe ba waaw léegi bi gars yi di dem di dindi liggéey ba Ali ibn Abi Talib ànd na ca ña ko doon dindi yi ña nga xam yénti saasa moo leen yónni woon ñu koy dindi yi falaq naas bi moom la yénti saafaro léegi loolu moom leer na nañ quoi su fekkee loolu la bëgg indi léegi mais loolu yénti saasa yàlla lan la wax qul a'udhu bi rabbil falaq daf ni yénenti yàlla daf ni yàlla waxul yénenti bi uktub déedéet yàlla waxul loolu yàlla waxul bindal benn kon bind moom bu fekkee bind la ñuy layal pour loo bind loolu takkoo loo raayo loo nangam loo sangu wala loo bind di ko takk yooyu nañ ko layalee benn côté mais du côté bi bu dee xadis bii moom mënuñu ko fi layalee parce que yàlla def ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam qul waxal a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq ba saar ba jeex ñu dem ci naasi qul la ko ubbee lii lépp yàlla danaan yonent bi waxal yonent bi wax yonent bi danaan wax saxaaba yi dañ daan wax taabi'oon yi dañ daan wax salaf saalih ñëpp laa wax kay dañ daan wax mais léegi lan moo tax léegi ñu bàyyi wax bi di takk man loo jaaxal na ñu bàyyi wax bi di suuru ñu bàyyi wax bi di guux waaw nee na guux man guux maa ngi ko doon dégg waaw nee na dañuy guux léegi kon ñu ko xanaa ma boole ko ci kon xanaa ndax léegi ñu bàyyi wax bi di guux ñu bàyyi wax bi di takk léegi lan moo tax gars yi changé lépp man loolu jaaxal na ma quoi non su man ko jaaxal na li yéen bi daan def daal defatuñ ci dara ñoom lépp luñ sànni ci àll bi jël leneen non man daal ñii jaaxal nañu Modou Fall ngir yàlla Modou Fall warul wax ci diini kii warul wax ci diini kii dafa warul wax waaye nag mburu foofu sa fëriñ xam ne ki axee noonu waaw ñoom ñaar ñoo yem waaw ñaar kii laaj ak kii tontu ñoo yem yonent yàlla Muhammad la mu wax Jibril alayhi salaam ba mu ko laajee iman islam ak ihsan mu ni ko ki ñuy laaj gënul xam ki koy laaj yonent yàlla Muhammad loolu waxoon Jibril waaye ñaar ñii wallahi kii laaj ak kii ñuy laaj moom ñoo yaa xam ko tane
yan yar yërëm leen rek salaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatulah waa groupe Daaru Sunna maa ngi lay nuyuwaat Modou Fall moom la ma doon wax ci moom laay waxaat ci moom kii Modou Fall mi ngi nii rek waaw Modou Fall moom mi ngi nii rek waaw baa maa dégg mu naan guux kañ la xew guux da man ba mu xëyee yàggul man nag guux xaw ma ko woon man li ma gis ngaa dégg def mooy sangu raayo ak lan sangu ak diw ak takk xanaa ñett yooyu la fa ak suuru yooyu saa yooyu nii def de waaw ñi gëm njabar ak ñi gëm bokkaar ak bidaa yooyu daal laa gis ñu koy faral def de mais guux kon am na bu ko juróomil guux waay Modou Fall nag moom Modou Fall njabar ka dëgg la nag kii ak xam njabar maa guux jaaxal nañ ma maan ku bëriwul ñu daan boo bëriwul ñu bëri daan sa kaw yow kan moo bëri laa xamul ana muawwazataani léegi moom nee na yént bi alayhi salaam man ak ñoo yeb yént bi nag moom lu ñu wax nañu yént bi te buñu dee wax yént bi duñu wax loo xam ni luy jàngale lay doon wala ñu wax loo xam ne luy yokk imaan lay doon wala ñu wax loo xam ni da nga ci xamee lii kat xaw ma ko ci woon sa diina yokk wala nga gën ci am tawxiid wala yu mel noonu wallahi doo mos a gis ñu wax ci loolu mais ñoom fu ñu tuddee yénent bi rek dafa fekk ñu am luñ bëgg a layal pour indi yénent bi quoi man ñii ñoo bon jubluwaay daal ndawal suuf yaa ngi ko jaaxal na asalaamaaleykum wa rahmatulah waa groupe Daaru Sunna maa leen nii bàyyi nañ am jàmm alhamdulilah ñu leen ziar baax a baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen waaw Pape Sa Diallo musicien xaw ma animateur musicien xaw ma nu ñu koy waxee noonu sax moom moo nekk nii quoi di laaj ci mbirum diine quoi di laaj noonu Sénégal man lii rek moom métti man balaa ma ñëw ci Modou Fall man Pape Sa Diallo mii di def ay carte général di ko askan la ay émission diine quoi man loolu moom métti man loolu dafa maa métti loolu xaw ma ndax gars yi seet nañ loolu yow nitu caaxaan wax dëgg yàlla Pape Sa Diallo moom xam nga la war def mooy Bercy bu amee yooyu na ciy wax quoi waaw programme Bercy émission Bercy quoi waaw wala mu wax ci beneen diine quoi vraiment li moom dafa sonal yi moo lakk rek quoi di laajte ci diine yow looy laajte yow yaa ngi yow Pape Sa mer naa ko trop waaw yow dèjà yow yére bi nga sol daal yi nga sol yow lépp yaa ngi ciy jële ci loo xam dafa xaraam yow war nga laaj da yow yaa question parce que moom ci boppam mooy question moom fi ne nii su aal buñ ko dee wax mooy Pape Sa Diallo waaw moom fi ne nii muy laaj yow looy laaj yow doo laaj sa bopp yow moom ci boppam question la quoi yow yéen a ngi war a lijjanti sa mbir nga bàyyi yu xaraam yooyu ngay def yaa ay gàllaaj yow ke baa ñu dem ci loolu nañ wax ci yow pare Oustaz Modou Fall moom wax ma ay waxam kii waaw hudan wa shifa macha allah léegi ma rappel la benn règle bu ndaw rek yàlla dafa ne fa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduhu ila allahi wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir su ngeen utee na ngeen ko delloo si yàlla ak yonentam léegi yow ndax yonent bi mus na diwoo man du ma wax lu ma arrangé waaye damay wax li dëppoo alquran ak sunna léegi dañuy xool shifa boobu ngay wax naka la ko yonent bi doon defee nan la yonent bi doon fajoo si alquran nañu dellu si sunna ñu dellu si jamono yonent bi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nan la doon jëfandikoo alquran nan la ko doon fajoowee nan qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas ba mu wàccee yonent bi nu mu ko jëfandikoo ayatul kursi ba mu wàccee nan la ko yonent yàlla bi jëfandikoo yonent bi nu mu doon fajee waxal indil ma benn texte nga wax ni yonent bi sangu na wala diwu na soo ko indee ma dem sangu ji léegi bàyyi wax bi yonent bi digle ak yàlla bi ñu digle soo ma indee am na hadis preuve texte bu leer nañ bu jógee ci alquran ak sunna ni yonent bi da doon sangu wala muy diwu noonu la doon defee shifa bi boobaa ma bàyyi li may def nii dem defi ko kon shifa du niñ ko xalaatee di nu mu neexee sa xel waaye mooy ni ko yonent bi doon fajoo noonu la yonent bi ni mu doon fajoo la waaye du yow ni nga xalaatee sa xel ni noonu la ñu war a fajoo loolu bàyyi bu baax mbokk bi waaw su ma nee jaamu yàlla li ñuy wax la du ma si jublu woon mooy alquran boobu la waaye jubluwuma si ay jëf ak yeneen mbir rek alquran boobu nit ñi jàpp ni dañ koy takk wala dañ koy diwoo li ma bëgg a wax mooy loolu duñ ko takk duñ ko diwoo waaye dañ koy wax
comme ni ñu ko borom bi subhanahu wa taala waxee qul la yàlla wax kon loolooy leeral bi incha allah. ndeysaan li borom xam-xam bi daan wax mu ne sooy dégg kuy wax te li muy wax xam-xamewut te moom mu jàpp ni li muy wax dëgg la ay ree da lay jàpp da ngay gis ko naan lu tax ngeen di ajeek avion lu tax ngeen di aji ak oto alors que yonent bi gileem la waroon te ñoom xamuñ ni matériel yi ñuy utiliser l'islam daganal na nga utiliser matériel bu la neex waaye jëmmi jaamu yàlla gi ci boppam moom waruñ ko soppi jaamu yàlla gi ni mu meloon intact la war a mel dafa war a continuer waruñ ci soppi dara waruñ ci soppi tarfatal ayn waaye matériel yi mën nga ci soppi lu la neex mën nga xëy di xutba ba mu yàgg nga jël micro ndax da nga soppi xutba bi déedéet waaye moyen bi nga utiliser pour jàllale xutba bi nga soppi tey micro la woon suba baaful suba leneen kon jaamu yàlla bi soppiwoo ko waaye matériel yi ngay utiliser pour jàllale sa jaamu yàlla wala pour yombal ko loolu mun nga ko soppi loolu islam daganal na ko waaye da ngay gis ko naan lu tax ngeen di subhanallah maanaam nit ñi àgg nañ ci réer ba jàpp ni ay montre bidaa la oto bidaa la maanaam dañoo xàmmeetul ni bidaa mooy sos ci diine loo xamante ni diine la jaamu yàlla ndax montre jaamu yàlla la ndax oto jaamu yàlla la avion boobu ngay war ndax jëmmi di yéeg ci avion loolu jaamu yàlla la waaye nit ñi dañoo àgg ci réer foo xam ne dañuy wax yoo xam ne wax yu bizarre quoi. salaamaaleykum waaw Diallo waaw xadis bi ngay wax dégg naa ko mais foofu sunna lañu wax waaw sunna waxuñu loo xam ne dañ ko sos te boo xasee ba ni sunna mooy li nga xam ne yoon saa salaam mos na ko jëfee saxaaba yi gis ko saa salaam mos na ko jëfee wala ñu def ko ci kanam mu gis ko mu noppi ci waaw loolu mooy li nga xam ne dafa amoon jant jamono yoon saa salaam mos ko jëfee ñu réere ko kenn ñëw feddali sunna boobu noonu mais loolu dafay fekk dafa am tegtal te yaakaar naa xadis boobu noonu li ko sabab bi mooy dafa amoon ku ñàkk ku ñëwoon ci jàkka ji yoon saa salaam di soññee pour ñu jàppale ko waaw léegi ku nekk di dem di andi ay affaire yi nga xam ne moom lañ koy jàppale waaw si loolu moo nekkoon sababu xadis boobu noonu waaye du mukk loo xam ne dañ koy andi lu bees ci diine bi te loolu sarax la te sarax la nga xam ne am na cislaay ci diine bi la waaw donc yaakaaruma ne loolu xadis boobu mën nga ko tegtaloo ngir wax ni nit mën na andi dara ci diine bi ba pare amal ko ay lay léegi yow da nga may wax daal lenn da nga may andi benn borom xam-xam ci salaf wala ci taabiin ba ci ngiru ñoom imam Malik ak yooyu noonu awma benn mbir bu ñu sos ci diine bi ba pare tuddee ko bidaa bu rafet loolu daal ba mu si mën a andi ay wax dina